ñu di leen sant ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa seen waxtaanee ki nga xam ne mooy Seydi Alaji Samb Ndaw Alaji Samb Ndaw mooy kan mu ngi juddoo Xodar kuy yaayam Asi Hadam kuy bàyyam Saloum Kumba fa lay nekk ba matalal jàng ñu jox ko ñuy wax Jibel Hawa mu yóbbu ko Ngóor Jëleen nekk fa mu di ko jàngal ba mu ko jàngalee ba muy beq góor gi yàlla def mu bëgg samp kër maa ndax moom nit si fii ci ñàbb di wax ci Xodar ba ñëpp si moo ko defee Jibel Hawa moom takk jabar sama papa it dem kër baayam nawet fa ba nawet wàcc mu ne ko sama papa dama bëgg àgg li sama ma jël mu ne ko bisimilah mu dem dëkk ba lu ñuy wax Ngóor Jëleen mu dellu fa ak dëkk ba lu ñuy wax Mbulay Tawa mu topp dëkk yooyu ci la nekk di jàng ba alxuraan mokk mu ñëw tëri ko ba mu ko tëree boo ko defee di nga ma bayam bu mag bu ñu daan wax di nga ma Masal Mbacke ko xoorakam bi ñuy wax Saloum Kumba muy bàyyi sama papa ne ko léegi kat man dama bëgg taxu ñàbba ndax Xodar gi fi mu ne nii rëb na fa mu ëpp na mu ne ko ne ma liñ dem nga xam nga du ma ne foo newul ñu àndee fa dem ñàbba ñàbba nekk nañ fa ay xat sama papa ba mu nee ñàbba mu yor fa daara di jàngale boo ko defee dégg nga benn waay bu wax tafsir ngaari te moo nekkoon imaamu jumaa ja jàkka ja kooku xoo ko mu ne ma ne ko tafsir Samba mu ne ko léegi jox naa la jàkka ji nga di ko jiite mu ne ko Ndiaye nga may jox jàkk ji te waxtaan la ci dëkk bi mu ne ko dëkk bi wax daal nañ teg nañ wax ci sama loxo mooy teg naa ko ci sa loxo mu continuer di nekk seen imam di leen jiite ci jàkk ji dégg nga boo ko defee am na geneen góor gu baax nitu yàlla pire ñu leen ko wax Serigne Ngaar Nangu mu nga fa moom it nga ba kooku sama papa wëlbati ko topp ko moom it téere fanaa yëm jàng yëpp ak téere yëm jàng yëpp moom Serigne Ngaar Nangu moom moo ko jàngal suñu maam Ngaar Nangu maam la ci ñun kooku jàngal na ko ba jàngal na ko sax tur yàlla bu mag ba mu yoroon ñu doon ko wax Jalilatul Askar mu jël jox ko sama papa sax te seetlu ko dara ci xam-xam sama papa foofa lay nekk muy jàngale di jàngale nekk si maam ba yàgg boo ko defee dégg nga ma bayam mataaram bu mag daal di lu xooti it ba bayam ne ko Saloum ma ne ko ba tey la ma dàqee woon sa ko dana ko dàqee naa ba comme xëpp na te jaboot gi nga moomul loolu naa taxu jam-jam mu ne ko waaw ren de bett nga ma waaye bu soob yàlla bu nawet wàccee dinaa ñu fekk la fa nga ñëwee ba nawet wàcc Saloum sama maam Saloum daal di xool sama bay Alaji Samb Ndaw mu ne ko man kat maa ngi lekk fekk Matar Kole ndax Matar kat du ne fu mu neexoon dëkk wétti ne fu mu ne fa laa jógee léegi dama bëgg dem mu ne ko nama nañ dem yow Saloum sa mag la du ne foo neexoon man sama bay la mu ne ko déet yow ngaa ba ni ñu may ci yow fi mu ne nii bu ci leen fi di mu ne ko di sa dara ngaa ba buy maa xam yow yaa tax doole fu ma neexoon mukk dëgg la ñu daan fa xàndee ñu si jam-jam fekk fi magam ma daal mbàccam moom Saloum Kumba mu def kër fii sama papa doomam moom daq pakk kii def fii kër lii moo di indi jam-jam bi ñu nekk fekk sama papa la léeg-léeg ba muy ni ngàbba ba leen ñëw jam-jam yoo xam yomal fukki fan ñaar fukki fan ci dugg xalwa ñetti fan xalwa juróomi fan xalwa bés baay xalwa fukki fan ci loolu la bët suma rakk bii ñuy wax mu di yosa keroog bañ koy ngénte sama papa ci xalwa la génnee te ñu ngénte ko mu tuddee ko Mouhamadou Lamine moom mii waaw dégg nga xalwa yooyu nag ci la ba mu yàgg ñu wan ko mahrifatul billahi xam-xamu mahrifa ñu wan ko sama baay Alaji Samb ne ko jógal futi ko waaw ñu wan ko ci dina ko dafa jógal futi ko mu jóg topp réew mi di wërwël sëriñ bu mu dem tey la xalal nga jox ko xam-xam mu ne ba ne ko cojj ñu ne ko liggéey ko néewul fu ko li mu teg loola demal ci kanam bu ko joxee xam-xam mu fay ko xalal ñëw ba ne ko cojj commencé ñu ne ko liggéey ko néewul ci wërwël juróomi xat yàlla ci loolu la wërwël pour yàlla wël dajale na ko ci loolu boo ko defee benn bés ba nga xam ne juróomi xat xam la ko feeñu ne ko fu ma di sufari waaw bu ci juróomi xat xam la ko feeñu ne ko xomara di suufari waaw muy Alaji Omar la ko doon wax te tamit waaye wax ji mat boo ko defee mu dem waaw man waaw gannaaw xam na tur bi dana jàppale ma gis ko mu topp xomar yi di wëril sëriñ bu dégg nga tudd xomar balaa xam jàmm rek fa la xàkk nga jox ko yàlla boo ñëwee mu ne ko cog rek ñu ne ko li nga xam ñëwul fu ko li mu loolu tegaat ko loolu xam ne ci xat di wërilu boo ko defee mu jël benn dog
ci ñaan ne ma daal sonn naa léegi juróom benn xel maa ngi wëlu léegi sama xamar bi naaw boo ko defee mu jël benn di ko yóore di ko yóore mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leen feeñ ne ko dama ñëw la Mamadou Ndoye yonent bi moo ko feeñ moom sama bay àlla samba law ne ko dama ñëw la Mamadou Ndoye ci biir xale ba julli muy ñaan mu ne ah bu njëkk bañ la ma xamaral di si sëriñ bi maa ngi doon wëreelu waaye xam ma ban xamar la kon nag loolu rek du sax ma jóg mu toog dellu ci lam ñëwaat di ñaan ba mu yàgg yonent bi jëli ko feeñ sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ñëw la Mamadou Ndoye alaaji xamar ndaw sa mbokk ma ca laa la xebal muy waa kay doon ni di xam na sallallahu alayhi wa sallam fekk boobu am na suñu baay bu ndaw bu ñuy wax alaaji Moussa Fana moom daal na xëy côté yooya taal boobu loolu daal wëreelu lool daal nañ jëw fii di ñettali sama papa yi mu doon yi ba alaaji ma ndaw sama baay xokk mu ñëw mu ne ko Moussa mën naa mu ne ko ndax mën nga maa yóbbu Daaru Salaam ci alaaji ma ndaw mu ne ko mën naa la yóbbu ba dugg néegam mu ne ko bëgg naa nga yóbbu ma ko mu ne ko bu la neexee tey ñuy dem mu ne ko waaw ko ñu waajal mu daal di waaj mu toppal seen paas ak dégg nga ma dina ko siyaare yi daal di la ko dañ dem fii lañ déparé dugg sa rek dem Malem Hodar booba yoonu Kaffrine yu ran bu xonq la boobu amagul tali waaw fa lañ duggee oto ba Kaffrine ñu wàcc jël mbeddu maa boobu di doxal tànk ci lu yaay sare cëli def ñeen cëli loolu ba àgg Daaru Salaam dañ demee nuyu sëriñ bi mu fekk mu ne ko wax mu ne ko alaaji Samba Law ca jam mu ne ko xii alaaji dikk nga nag alaaji dikk nga ba mu ñetti yoon mu ne ko waaw ñu bokk toog mu sargal leen laaj leen waa Hodar yëpp way laaj Moustapha ne génne ko ci leen ko mu ne sëriñ bi dafa jóg taxaw dafa raatu waram waaw bi ñëpp dellu toogaat ne ko alaaji Samba Ndaw mu ne ma ne ko balaa ma wax yow benn baat yonent bi la njëkk a laaj mu ne ko man yonent bi moom ma fi yabal mu ne ko salaw lu dañ ba mën a dénk ak léegi ren na ci juróom-ñaari at mu jot seddali na dénkaaneem ne ma sa mbokk alaaji Samba Law ci jàmm bi nga fi dikkee bu fi dikkee li ci yow def ko ci moom yonent yàlla Muhammad mu koy wax alaaji Omar Ndaw si alaaji Omar Ndaw moo ko wax ne ko yonent bi nee na yonent bi ba mën a dénkee yow alaaji Samba ak léegi ren na ci juróom-ñaari at mu jot seddali na dénkaaneem ne ma sa mbokk alaaji Samba Law ci jàmm dina fi dikkee bu ñëwee li ci yow def ko ci moom mu ne ko juróom-ñaari at yooyu at bu jot maa la séntu sama papa dafa wax ci xelam ni kon lii yéex naa ci xelam ñu ne boo ko def bay rajo war a tontu ko ci laam am ne ko yokku la fa jotagu tam tax wali kulli ummatin ajulun isa ja jëla lay saxarun saata wa yaqsi wa sax di mën bis si tey jël yàlla noonu dañuy jàkkaarle bis bi fa soo ko jotee alaaj yokku la di waay keneen ne ko alaaji Samba Ndaw mu ne am ko xam-xami awliyaaw yi ñetti càq la li ci gën a doxal gën cee ñàkk bopp mooy bi ngay diggale jinni yi ñi laa yor xalal xëddini di ko wax nit ñi ci sa kaw saa su ne mboole di lu wër ñu foog ne dara nga ci yàlla fekk doxal dara ci yàlla nit ko lu ne dong nga boo deexee mën laa xett sax sa bopp fa yàlla sàkkal keneen boobu moo gën a doxal ci xam-xam awliyaaw yi dama si jaara yow mu ne ko waaw mu ne ko bi ci tegee mooy xel mu fatwa mooy xel mu kaf xel mu kaf bu nee ci nit mun naa toog fi ne Ndakaaroo ngay lakkale si li ci yàqu bëri na ñu taw bu ci wàllu si heure bi ñu jógee Dakar ñëw ne ma gën démb de Dakar loolu lakk nangam yàqu wax lakk leen lakk gi li nga yëpp ñu naan sëñ boo xam ne ko kat démb mu ne waaye sëñ bi yëg na lakk ga xam na la ci yàqu waaye mënu ci dara xamul la ko sax xamul la ko kay mënu ci dara mu ne ko xam-xam boobu matul duma ci jaar ak yow xam-xam bi ma jaar ak yow mooy xel mu fatwa yonent bu du ma si ñëw ci mbedd boobu nga jaar dem ci yàlla xam-xam boobu bu duggee ci nit dootu nekk si sëriñ sa xam-xam mu ngi boo ci yàlla ak yonent bi ak lawhul mahfuus ak Cheikh Ahmad Tidiane ndax xam-xamal sëriñ mu ne ko xam-xam boobu ci la jaar yow ci la commencé di ko jox xam-xam muy ñëw di sikar di ko jox xam-xam mu ñëw di sikar ba nekk xaarisara bi lay xàqal daal di taalifal ko ci aw yët ko mu ne ko nii laa ko bëggee góor gi taalif wuy yëg ko alaaji Omar waaw mu ne ko nii laa ko bëggee ndax wuy woo mën nañu wax wuy fi ñu mokkal si boo ko defee mu jox ko xalwaay Cheikh Ahmad Tidiane dina def ñaar fukki fan ci koor ñaar fukki fan yu mujj ci koor xalwa boobu ko amoon Cheikh Ahmad Tidiane waaw Cheikh Ahmad Tidiane moo ko daan def daan ko jox taalibeem bi di ko def ñaar fukki fan yu mujj ci weeru koor bu ko balaa ñu fi bàyyi ko nag ma ko jox bu ko xamee fukki fan léegi ngeen dugg xalwa jooju ñaar fukki yoon dañ ci des yëpp ci biir xalwa ji ngeen nekk xalwa jooju ba mu ca nee ci man bu ne gis na ko ci xalwa ji ba am na ay temps sax benn tàkkusaan ay jindi yu bëri ñëw nañ ci moom sax dell nii bi ay rawxaan ñëw ñëpp kenn leen ñoom ñëpp kenn ku ne dañuy banque sa loxo ndeyjoor fii yeew ko banque sa tànku càmmoñ bi sulup bi yeew ko ñu boof jënd yi foofa li ak moom si tàkkusaan ba jënd bi sa fanaan ba bët seen ba yor rawxaan yi dellu ñëwati xii bi
kenn ku ne yaa ngi tàllal sa tànk solo di ko bës di ful léegi sawara bu métti bi ñëw jinne yi ñu ngi dem mu ne leen yéen yéen di ñan ñu ne ko ñun ñoo di jinne yi ëpp xam-xam ci li yàlla bind Alaaji Samba moo laaj jinne yi nii ñan ne leen yéen yéen di ñan ñu ne ko ñun ñoo di jinne yi ëpp xam-xam ci adduna bi waaw luy yëngu suñu bët suñu nopp mu ne leen waaw lu ngeen di futti naa fii ñu ne ko dañ la doon jàmbat dañ la bëggoon a rey Allah ndax yow mu ne ma ne ko wëleewu yàlla nga xam ne comment si cuux ci sa yàpp yi du si dem safara te ñun ay nit di safara lañ dañ bëggoon nag bu ñu reyee lekk ci yow li ci des ñu bëgg suñu réew ma di jël cuux su tuuti di ko jaay si bokk yi nga xam ne ñu jëm safara yi te commencé wu dootu lakk yooyu rek moo ñu indi woon waaye du leneen waaye nag jinne ñu saraxaan yi léegi nag xaritoon la bis fa bi joxewati dañ la ko wax boo ko defee jinne yi daal di tourné mu ne leen waaw fan ngeen dëkk ñu xubbil ko seen dëkk mu jàkkaarloo moom mu ne jinne yaa ngi ni ci seen biir dëkk bi di wëy na rete kew rete waaye rete kew ñu ngi tëgg di fal di fecc mu ne ñu ne ko ñun lii mooy suñu àdduna foog fecc rek mooy suñu àdduna ñooy ji yow li yàlla bëgg na ñu soob xam-xam liñ leen la moo doon nii mu ne ko def ni ko ay wali yu bëri waaye jinne réew nii sa waxaan def waaye ñu ngay dem jinne yëpp tourné daal di dem bi nga xamee ne xalwa ja xàgg na ba mu dem Daaru Salaam di ko ñettali sëñ bi mboolem xawla sëñ jaara moom ba mu xag si fóoli sëñ ba fane ko gis nga bi def yooyu alaaji mu naa ma ne ko boo leen gisati bis penc ci rek waaye dootuñu xëdd te ñuy fen boo xamal ni la ragalee mu naa ma ne ko kon nga xam ne ñoo fen boo leen gisati bis penc waaye dootuñu xëdd na te nam ko waxoon ba liggéey di jënd jamono jënd yooyu xamante ci ñoom daal surtout dëgg ci ñoom dara ba ko defee sëñ bi ba mu génnee ci xalwa jooya benn aljuma ci tàkkusaan mu xamal ko lax sama kabir akbari ak juróom-ñaari jànginam la soo papa gontee Daaru Salaam dem Ñooro duggee foofa fanaan Kaolack ba seen mu xëyee fa ñëw jam-jam gi dugg si samedi ci yoor kenn du si ba ngoon mu fanaan guddi ga yonente bi jëli fa ñu ko porte ko ne ko demal mu mottali turu matu demal sëñ Alaaji Samba Ndaw ne ko demal Daaru Salaam Alaaji ma doon mottali turu matu fajar dimanche sama papa dugg na oto saret fii dem ma la ñu dugal ko foofu mu dem Daaru Salaam maam li ngeen nuyu sëy bi ci tàkkusaan fekk ko moom ca mbaar ma sukkandiku ci ngir bi geenaam bi wël nuyu ko fekk ku wax mu ne ko Alaaji Samba ci gam mu ne bëri jëw jëkki ne ko Alaaji xanaa nga ñu yëgutoon mu ne ko ndax am bi sama fukk la fanaan mu ne ko mbaa jàmm mu ne ko jàmm rek yonente bi de moo ma xebal mu ne ko mottali tuuri matu mu ne ko wax ne dëgg ni mu wàcce xoon la xamal kere la ko xamal baatinu yëti ba sekkar bu mag ba ci biir mu xamal ko ne kon Alaaji Samba Ndaw mu ne ma ne ko tey ji tey mu ne ma ne ko mënatuma laa jokk tam li ci yàlla danaa nga fii dikk ñuy jokkante ak bokk rek waaye mënatuma laa jokk ci yàlla kenn li ci tey ji tey waaye li ma xamoon naa jox naa la ko nga xam jox naa la fii ma xag si yow tey ñu tar bi ne ma fukki at di ma xëy la ko gontal ci xew si ma moom fii waaye nag yonente bi moom ma fart ci yow Alaaji Samba Ndaw mën naa mën ko xam nga ndox mi sell la te ndox mi su ko nag yi naanu si mën naa mën ko kaw yi dañu naan ko soo demee soo lay say bokk toppee feeñal jëli leen njëriñul àddina wax laaxira nga jëli leen njëriñ àllaaxira su la topput nëbbul na teg ci liggéey li nga liggéey du bis fiñ ci nga jëriñ leen njëriñul àllaaxira fekk loo xam ne raw leen moom ñoom ñoo ko xam seen bopp te Alaaji Samba Ndaw mën naa mën ko xam nga dëgg te xam nga ne xam waaw fa ne ko Alaaji Samba Ndaw yett yi xaw yaari jàppuñ la ñu gën a foog ñu xam ne dëgg te xamul ko dana foog ne tëgg jëriñ ñu gën a xam dëgg bi noppi du ko xam ba jox ko xaqam ba mën saa jëriñ ñu gën a xam dëgg xam ko jox ko xaqam jëriñoo ko yow nag tey jotee mu ne ko xam nga dëgg te xam nga ne xam nga dëgg te danga ko jëriñoo it soo limee xam-xam bii ma jox la mën a mën ko nëbb ak jëfee la laaj nëbb ko ak jëfee ko waaw man misaal la mën a mën ko soo limoo ci tëgg ba mu tëgg la ci ni misaal la nga dem ca laabe bu mu xetal la jiwul ñu faafaan ko bënn ko rof ko ca dagg si ñëw ba mu ñëw lafa si ñëw sànni ko ca si biiroon nga ren ba diwén ndax si ñëw doon na la jëriñ mu ne ko déedéet mu ne ko tur yàlla bi soo ko amee ci liggéey yow la ko noonu nga mel mu ne ko waaw si ñëw soo ko faboon jël ko sa buntu néeg ba sa buntu kër ga ku mu neex nga ñëw fab ko bu yàggee ni suñu waay def mu ne ko dana yàqu mbaa mu réer mbaa nit te damu julo mbaa yàqu tacc ba mu ne ko mu ngóob soo ko wejjee it noonu laay demee soo gisee ku ko xew nag mën a mën ko jox ko Alaaji Samba Ndaw mën a mën ko dëkkal ma jox la ijaasatul baatini yi ijaasatu saahira ni mu xamee ijaasatu baatini ni mu xamee waaye bëri na ko joxe tur yàlla sax ci wax yëgal sax loolu am
keneen la ko dékkal mu dékk mu ñaan taf ko ne ko may naa la xam-xam bii ma jox la soo gisee ku ko xeeyoo may ko soo gisee ku ko xeeyoo may ko ba mu fukk ak ñaar yoon su pare may naa la nga joxal fukk ak ñaar yoon su pare may naa la nga joxal fukk ak ñaar ba muy fukk ak ñaar ba muy fukk ak ñaar. fukk ak ñaar ba muy fukk ak ñaar. waaw. ma ne ko boyal naa la ci loolu. waaw papa déparé fa di ko ñëw dem. boobu sëgg na ci mbuutu tarixa bi di ko siikar di ko jëfandikoo mu ni ko xam ne ñoo xam ne koros woon nañu ñëw def nii dañu roccee ko ba set waaye bu ko waral bu ko jeesu wala saxawat la képp koo xam ne dafa jàppantoon ak moom xamlantoon ak moom dana bëri ñoo xam ne xamlante woon nañu ñoom benn koros yi ni sama baaraam yi korosé waaw mu ne ma ne ko dañu roccee ko ba set waaye ko waral bu ko jeesu wala saxawat la tey ji tey ku ahlu saada du tax ak yow yoon kuy taxe rek mooy xam ne yow waaye képp ku ñu tax du tax la yow yoon te tax na ku la toppal ba yàgg mu arrière boo ko geesu bàyyi mu ne boo ko geesu bokk sa yow yoon bokk nañ fi ñuy jëm loolu la ko sëriñ bi wax loolu ñoom sama papa bokk na ci ay kéemaanam saa yoon ne la wan guddi gént boo xëyee nuyu ko mu fay la mu ne la bëgg yaa ngi doon gént nangam ak nangam ak nangam kon daan na fi di gént dafa sarax nangam wala mu ne la bu takkale ko ne sa gént googu nangam bokk na ci ay kéemaanam daan nañ toog di waxtaan di dëkk nuyu ko waxtaan ba yàgg mu di génn dem mu nuyu kooku lii fan la jeex na ruuxam bi tàgg na ma balaa yàggale dañ dégg kooku ne fàtt na dégg nga boo ko defee xam na bés yi toog fi ba mu yàgg mu ne ah yonent bi de boole na maa ko ñuy wax alaaji Mor Cëndul alaaji Mor Cëndul ndun mu ngi ci gannaaw Koungheul diggante ma Koungheul ay ñeenti kilomètre la taalibe bu ñuy wax Cheikh Sall mu leen xokk mu ñëw mu ne ko dama la bëgg yónni ndun ci ko ñuy wax alaaji Mor mu doomi imam ba ci bàyyam sampoon daara Mouhamad bàyyam Mouhamad rakk joo xam ne dafa jaaroon ci penku bi xaji Makka waaye bi yàlla def na ba mu xajee ba xaj gi yàq mu dëpp ba ci yoon ba ci am réew yàlla def ay mbiram mu toog fa samp fa kër fa la nekk ba yàlla moom ko fa kooku dafa am lu mu gisiroon ci doomam ji ñu jox alaaji Mor bi noonu ko leetal ba xëg siwul na waaye alaaji Mor boobu ak ndawam tax na mënta dem bañ toogee ba am ay xat yi mu dellu ko bindee ci beneen leetal boobu faru xëg si par góoru gi gën a gaañu gannaawam mébét moom ak góor bi nga ma bàyyam bu ndaw boobu mébétuloon ko yonente bi wax sama papa ne ko ma xàggalal ko mébétam boobu ndax kooku xaritu yonente bi doon Cheikh Sall départ fii dem dun laajte ba ñu ko alaaji Mor mu ne ko ko ñëw alaaji Sàmm ci dem li mu ne ko fa yëkko ci na mu gën a gaawee mu ne ah alaaji Sàmm la man xamuma ko xamul ma lu ko waxal sama tur ba mu li ma wax mu ne ko mu ne daal nga yëkko na mu gën a gaawee mu ne ko waa demal maa ngi ñëw bañ am ñaari fan alaaji Mor daal di nuyu ñu fekku mu ñëw ne ko yaa di alaaji Sàmm la mu ne ko maa di alaaji Mor mu ngi nii mu ne ko waaw fàtte bi jàmm rek la sa bay diw sangam ba mu xajee ba dëpp ba ci réew sangam fa la toog yàlla wala yàlla may jox ne ko fa xam-xamu maarifatu billah xam-xam boobu xam doole lool mu diggaar yonente bi lool ba nga xamee ne bëgg naa génn jamono mu bañ xam-xam bi niin mu bindalee defa xoola koy jëfandikoo ndeg sa ndaw mu xam ay xaddi loolu bind ci leetal leex boobu farlu ak si gannaaw gi moom mu génn jamono loolee mu mbëggee doon ci yow nag yonente bi fa ne ma xàggaleel ko mbébétam ci xam-xam ba nga xam ne bàyyam boobu ba mu la ko doon xooyee sama bàyyi daal di xamal kooku yëpp na ko demal ñibbi ci laaj ko ci ñaar dërëm mu jox ko alaaji Mor na ko demal ñibbi loolu yonente bi wax ne ma defal ko sabaay sama bàyyi bokk na ci ñi nga xam ne ci Xaadimu Rasuul yi la woon wax bii mu nekkoon lépp lu fi yonente bi jiitu woon moom la ko yónni mu dem jox ko daal la fu mu koy yonente bi yenn saa am na temps toog naa moom fii ci guddi ci nii bii ñuy waxtaan di waxtaan ba digg guddi nii bi ñu ne muy waxtaan ci yonente bi ay kéemaan rek di waxtaan ci yonente bi ay kéemaan rek ba yàgg mu jaaxal ma ne ko sama papa dinaa la laaj mu ne ma ne ko sa diggante yonente bi fu mu sosoo mu tekk ba mu yàgg mu ree nga ma la dalee ci sama gannaaw ak léegi ba fii ba toog di wax ak yow mosuma wax mbaa ma def te diwul ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ma ne ko kon xande fa leen fii bokk na ci ay kéemaanam daana toog ba mu yàgg nit ñëw tawatal ko mbiri soxna te ko man de jabar daal dafa xaw a jafe ci man mu dugg rek mu am gàllankoor foo ko dégg wax dikkal ma ñaanal la mu dëkk muy ñaan ba mu yàgg day góor gi day roof loxo ci ko poosam bi génn xaalis jox la nga tii yow mi ñaan la mu ne leen demal xaalis bi ci jabar laa di guti da nga ko jot da nga ne ak moom
te nam la ko waxee buy jiir nit dana wax ne mu doo leen ci doomi jiw yi wala moom ci boppam xelam dañ muy rek mu dem sa buy wax rek ñu daal di juba moom ci wax xaalis boobu mu wax nam ko waxee ci ngóor a galaa dugg te du leen jël la fa leen kaane moom daal boo ñëwee ñaanlu moo yëkkati xaalisam jox la waaw ñaanal la ba noppi jox la xaalis nga la xaalis bii ma jox la ci ngóor a lay dugg tabarkalla te booy jiw sa xel dana daj nit nga wax dugg si mu jàpp ne xaalis ba dugg si wala nit ne la mu yow doo leen ci doomi jiw nga dugg si xaalis boobu fokk ci ngóor nam la ko waxee ci ngóor a galay def doo ko mën a bàyyi bi ñaan xam naa yaa ngi dugg ci maanaam jaar-jaari góor bi fi mu doon jaar ak Nabil Moustapha ak fi mu jaar ak góoru yàlla yi ci ay karaama yu mu doon def balaa ñu dugg ci karaama yi fan la góor gi jàngee alquran góor gi wax naa la ne la mu ngi doon jàngee ci ko ñu wax dégg nga ma jibel xawa waaw bàyyam la woon ci moom jibel xawa mooy bay xantuwaay si nii bay mëntuuri nii moo ko xamee woon diggante góor jibel bu lay tawa fekk booba góor gi moom xam naa domat mu ne ko jàngal ba muy deq mu ànd ak moom ñëpp si fagal góor gi moom daal di takk jabar samp kër sama bay nawet kay bayam ba leelu wàcc mu ne ko sama papa maa ngi dem xàggali ji sama xale wu njëkk la mu ne ko bisimilaay mu dellu ca dëkk yooyu mu nekkoon diggante Nguur Jëli ak Mbulaay Tawa ak yeneen dëkk ci gannaaw biir Tiwaawan Fóoli ci la nekk di jàng ba xëliwaam bi àgg mu soog a dikk ginnaaw bu mu jàngee ba ñëw waaw sampoon na daara wala sampoon na daara di jàngale loolu sax fii si jam-jam bi fay nekk am na temps am na lu ëpp fanweeri taalibe yu koy déglu àllarba ak jigéen mu leen di jàngal xam-xam ñu ma leen di tarbee ci wàllu yàlla ndax ñi ma sampaloon daara léegi am nañu samp daara ñi ma sampaloon daara ba leen si samp daara ñi si dawee kenn ki mu ngi nii ma suñu amal nii sampoon na daara ak ñeneen ñi ko fiite kaw yëpp waaw soo papa amoon man mii taalibe bu ñuy wax sam si baba moom ma doon jàngal te saa bi ma am na juróomi at yoo xam ne si loo xam daal ni moom maa jàngal te jur boobu ma jàngal ay mbooloo la xamoon di ko jàngal fii si daara yi waaw taalibe yooyu mu nekk doon am na benn bés benn àllarba ñu ne ci tool yi di béy benn taalibe bu ñuy wax Alaaji Osman mu dëkkoon jukkul bii jukkul mbal bu bii la dëkkoon ñu ne ko wax Alaaji Osman bu sedd ñu ne ci tool yi di béy ba tisbaar jot xañ bi dikk ñu xañ sëñ bi wàccee leen taalibe yi yëpp ak seen frigidaire daw jëm si seen tool yi moom taalibe boobu ñuy wax di nga ma Osman mu toog moom ne tekk rek ak seen bi ci gànn ba taalibe yi dem ba jeex séenatu kenn mu fekk frigidaire ba dellu sa waaroo di béy ba takkusaan suuf sama bay xaw ma def communication julli takkusaan ñu julli ba pare ba ñu sëlma rek Osman dellu fukki jaxay xëy ba dellu dem dal sa waaroo mu ne ko nuy wàcc mu ne ko dellu si taxal ma àggali ko ci loolu lii ne ba jënt bi bëgg a sox góor gi fa dem dëgg yi loolu ba nangu ko na ko kaay ñu xam ne di ko taw ci gan góor gi xaal bi di kanam mu ne ko Ousmane mu ne ko bëgg nga gis yonent bi mu ne ko waaw mu ne ko gëmmal mu gëmm surtout sama papa ne ko gimmi mu gimmi la jàkkaarloo yonent bi mu ngi toog sallallahu alayhi wa sallam arab baa ngi toog rek ndeysaan Ousmane la jàkkaarloo yonent bi Ousmane kii daal di jàkkaarloo yonent bi rek daal di fas kuulu ba ci ko mu ne fàtt ci xam ñett fekk jot na ba mu yokkoo daanu xam ba mu ximile ko sama papa ne ko yow Ousmane mën naa la yónnente bi joxu la ko loxo wa dégg ko sa looy mu ñaan la ndax ngay def nii yow sama xamal ne li ngay def duma la ko woon nga xam ne lii xaatu na la ko acci ñoom ñiwi ñu xam dafa dem ñiwi kon daal moom bu ko neexal rek mu wan na yónnente saa yu mu ko neexal mu wan na yónnente bokk na ci ay kéemaanam daana toog ba mu yàgg xaal ñëwal ko mu ne ku ma jox nangam loo bëgg ma xam léegi fa toog ba yàgg mu ne ku ma jox ganaar loo bëgg ma xam soo jàppee ganaar ñëw jox ko mu ne la waxal li nga bëgg nga ne nangam la mooy dékk nga dékk mu ñaan tout saf la ñoo la demal incha allah yàlla xamal la ko te nam la ko waxee du taxaw lay xam man mi loolu def na ma ko waaw ñaari yoon waaw yow yaay doomam man doomam la moomu jur yaay xalifa bi mooy xalifa bi léegi gars yi nag ñu ne wala du see xib doomu sëriñ donc kon buñ paree ñun tamit nañ am luñ ko def rajo bi yokk lool nag rajo bi waaw ay kéemaanam waaw fii moom balaa ngay def dara dañ la wax ne rajo bi moom bëgg nañ mu yokk lool fii liggéey rajo FM ci barke lépp loo xam ne ndigal ngeen ko ci lépp loo xam ne doomu aadama mos na ko cee njàng yal yàlla xamal ko ci barke balaa sabi li ñuy waxtaanee ci barke Alaaji Omar Ndaw Sëriñ yal yàlla xamal ko yal na xam bu di xam télé lépp la rajo di doon ci Sénégal rajo bi yal na ci jiitu yal na ci xëppale yal na ci gën a barkeel ci barke Mouhamad barke Alaaji Samba Lo barke Alaaji Omar Ndaw waaw léegi wax nga ñi jaar-jaari góor gi ci biir ba tey nan la meloon ak sëriñ yi mu dëkkaloon ndax ñoom amoon na am ñoom alaaka wala ci kilifa diine yi dëkkaloon waaw kilifa diine yi dëkkaloon ñoom ñëpp amoon naa ñu ay masla waaye sëriñ bi yàlla def na moom
tànkam guddutul ndax jamono ju nekk ci xalwa lay ne moo tax tànkam guddutul waaye mboolem ñu ne woon fii xamul kenn ko dugul dégg moom da nga xamoon ngeen masaa yaa moom tawat ji daal fa jóg andi ba jóge fa la daan julli ji juma ba mujj gi man mi sax daana ko takka fare muy dem tawal di fa julli ji juma waaw boobu alaaji man ñun jama moo fi nekk mu man jama waaw boobu moo nekk taw foofu la daan julli ji juma ba nim génn jamono waaw gannaaw gi jëf yi am juma jam-jam ji am na temps ñu ko waxee juma mën leen ñangaay ba yonente bi may ne ma ñaari juma benn baa ngi nii ci xarfu bi benn baa ngi nii ci penku kon dëkk bi am na ñaari juma mu ngi waaw te bañ koy waxee juma fan la ñangaay ba yonente bi may ne ma ñaari juma te ñaari juma lañ ci dëkk bi te lépp jàmm ngeen ci te ba mu koy waxat booba dañoo waxaguñ wax daf fi juma sax waaw mboolem ju ñaari juma yi benn bu nekk jàkka fa njëkkoon a ne ñu mujj taf ko def ko juma ñaari juma yi yëpp ñu la koo xam ne ku bëgg mbokk la woon ku leen toppay bokkam mbokk mu ñëw moo xam ci wàllu ndeyam la moo xam ci wàllu bayam la ku ñëw nga wax ne ñii la gën a bëgg rakkam yi mbokkat ñoom ñëpp faran jóg di la nuyu di seq ñoom lu nekk tooñ lu ko ci li mën a tooñ du wax du def du la faale fay sitan rek du wax dara ba man mii ba mbëri gune danaa toog ba mu yàgg ma ne góor gi daa faragal rakam yi léegi di def ko ci loo xam ne di ñu nga wax sax man mi tay mer fekk moom ndekete moom moom xam na la mooy boobu moom mu ngi ci ndigal yonent bi dafa sant yonent bi sant rek ca la nekk sallallahu alayhi wa sallam dem na ba gën a bëgg génn jamono sax ànd nañ julli ji jumaa boobu ñu ngi julli ji ca penku dëkk ba ñu dëpp ba leroog juma jàkka ji xeet yu mu daan dëpp mu ne ma ko juut joxañ ko moom sama bàyyi mu jëmma xeet yi comme ni ma ko jamee waaw ne ma seen nga xool bëri mu ne mu ne ma seen nga xool bëri ma ne mu ne ma seen nga xool bëri ma ne waaw mu ne yetti xat yoo xam ne bu julli xeet ba lupp rek bu julli tabaski ba lupp rek bu ñu leeroo xool bëri mu ne ma seen nga xool bëri ma ne waaw mu ne ma seen nga xool bëri ma ne waaw mu ne ma seen nga xool bëri ma ne waaw mu nëkki ma nëkki may dama ko laaj dal la fekk na sax may laaj ma ko woon dafa am benn at ñuy waxtaan fii ci guddi mu ne ma seen nga xool bëri ci penku jàkka ji jege yoon la caagut sa maanaam mu ne ma yónent am na benn leer gu fa ne nitu yàlla bu mag moo fa nekk waaw ma ne ko loolu kan la mu ne ma ba mu fi ne yàgg waaw waaye nangu laa ko ndox mu ne ma leer xëy na lool ba dara desul mu ngi bëgg génn jamono nag mu xama ma dim mu ne ma xool ba ma la wanoon yónent bi moo wax ne foofu laa war a tëdd te xool boobu te moom jege yoon wi lool waaye boobu loo xam ne nit yàlla fa rek waaye nangu la wax ko doon boobu fa ma ko doon pënc rek waaw mu ne ma xool ba ma la wanoon yonent bi mu ne foofu laa war a tëdd kon moom yonent bi ko war tànnal armée la waaw ba ko defee ma ne ko waaw waaye wax ko sama bay mosu ragal naa gisee nga léegi ma wax ko ñu ngi dima wallaay ndeysaan mu ne ko Moustapha ma ne ko demal xool ma sa bay mosu Moustapha mii toog mu dem ne ko ba Moussa Baye la góor mu wax ko ma di ko mu ne ko Moussa mu ne ko su ma ko jógee fu ngeen may def mu ne ko foo wax rek ni la ko def loo xam ne ko foo wax rek mu ne ko yonente bi mu ne maa ngi tëdd ba xottal ba fa penku jàkkale war naa ko tiyaan ni boo ma jëf jóge na leen ko war kene ba mu jéemee jamono maa jiitu Baye Hamad Fall topp si ma ko ñu la ba ma ne xottal baa ngi nii fari ko rab góor gi góor yi kéemaan ay kéemaanam. néeg bi ñu nekk moo doon néegam. néeg bi ñu nekk moo doon néegam. mawtaka jawalan tusallitu alal xalaiqi ya mumitu yallahu wasulin tahta qadami sayqina fa in qila ayna qanhum kuntu ahmada maqamat asyaqin furu usulina sahaibu hirfanin wahibu ahmada allahu akbar nii bi mu dul néeg ñu ngi ànd ak yéen maa ngi ñëw fii ca xarfa ba léegi rek ñu ngi ci programme bi xamante ne tey mooy fii ci waxtaanee góor gi nga xam ne mooy Alaaji Samba Ndaw dëkkoon fii ci jam-jam ba léegi ñu ngi jaar ci maanaam jaar-jaari Alaaji Samba Ndaw ba léegi ci li ñuy waxtaan góor gi mu ngi ne néeg bi ñu nekk defe naa moo doon néegam moo doon néeg góor gi nga ne fu lal bi nekkoon lal bi bëggoon fii toon xarfa nii waaw bi sang bii néeg bi ci ginnaaw fii la duggee woon xalawa ji ma laa wax fii la ko duggee woon mais da nga ko tëj waaw maa ngi ko tëj xanaa da nga ko tëj buñ pare waaw waaye bagage
dundu kër gi dañ denc boobu. dundu kër gi. waaw dundu kër gi dañ denc boobu. waaw léegi bu paree nga dugal ma ci biir. waaw incha allah. nit la woon koo xam ne. ku jàgge woon day ci yàlla la. ndeysaan. ñun guddi boo jiwee ba ci néegam bi. kuy sa nga ngay dégg na mooy rakk-rakk. daal di nelaw guddi mukk. waaw. ku doy waar loon ci yàlla. ku doy waar loon ci yàlla. daal di fanaan xew mu ne. yonent bi mu ne nangam ak nangam gën a xew. waaye loolu ñu def sarax nangam mu ne. mbaa mu ne yonent bi Cheikh ñëw nañ si biir ñu ne nangam dana xew. balaa sangam dana wàcc waaye nangam mooy saraxam. ngeen def sarax boobu. wax dëgg ñu def ñaan yooyu sarax boobu. daal nañ toog fii mu ne diw sangam ca dëkk sangam suba teel mu ne diw sangam ca dëkk sangam mu ngi ñëw. waaw nangam ak nangam mooy soxlaam. waaye yonent bi nee na bu ñëwee naa ko xamal nangam ak nangam ndax yow la balaa yoore kooku dana ne salaamaaleykum mu gàtt na ko duggoo moom ci néeg bii balaa xam jàmm la ko yonent bi wax foo ko def te du ko talaaj dara. ku jàggale woon ci yàlla ku jàggale woon ci tur yàlla yi. waaw daal la ñuy wax toog ba mu yàgg mënuñu góorgóorlu leen fan la man bi ngeen xam yéen man su ma ko xamoon du ñu tudd du tudd kenn ci réew mi ma nekk te la wax loo xam la. dëgg la. fan la ma am. waaw mooy dóor naa ci loo xam ne. dama wax xam naa ne xam na. fan la ma am. bicc naa ci lu gis loo xam ne. xam naa ne la wax xam na. wallaahi xam naa ko loolu. dëgg la kay. waaw. alay sama la ay semaine bi yëpp. ñu mën ko toog di ko waxtaanee sax. te it xam la yoo. sañu ma sax waxtu bi nekk di ko déglu. waru. dëgg la waaw moom daan na maye tarixa bi. daan na maye tarixa bi lool sax. moom ba yàlla ji ma moo ko may tey moo maam Babacar Law ca Fass. mooy njëkkoon a nekk sëriñam. ci wàllu bàtti. waaw ba maam Baba gaañoo. mu ne ko yow yàlla yaa may xamal nag turi suma sëriñ waaye du suma guddal suma bopp. boo war a jóg nag di woo di wér di ñaan ba mu yàgg ñu xamal ko ne ko dina ma war a def si sëriñ bu war a soog a jàllal ko nag dem si bay laa jumat la moomu moo ko xàggali ci yàlla moo ko mu joxat mu dellu ko dina ma ijaasaal mu xeexalal ko li nga ma tarixaam wala ko dina ma ijaasaal ko dal di jox ko ijaasatul baatini mu ñëw fii di ko mu ñëw nag di ko maye waaw di may nit di may nit ñi da nga ma salaatul fatiha di ijaasaal nit ñi ci loolu la nekk ba ñu génn jamono waaw moom daan na bay mbay rek mu lundi xat mu jot di daan gor man mii ci gor laa jàngee liggéey ma ne ma mokkal liggéey lépp lu góor di def si ñun ci ay goram ci laa ko jàngee xat moo jot daan gën a gor ndax moom kon nekkutoon sëriñ boo xam ne day toog taalibe yi ñëw di ko jox si déedéet moom di daan liggéey di ko di si tedd mokki taalibe loolu la mos liggéeyee biir jamonoom waaw moom daal bu léegi bu nawee jotaan mbay xàll ak góor yi dem ci tool yi ak taalibe yëpp muy dem ci tool yi di béy di dikk ci loolu li ngeen nekk ba leen wàcc mu dëkk ay sàq dugubam nga ci di lekk moom njabootam ki taalibeem sonnalu kenn daan sama papa daan toog am ñaari sàq yoo xam ne ñu settee ko si dong la ko fee wuccal bés bu set jant bu fenk man ba ma liggéey jant bu fenk wallahi de sasin ba ba ñu waxee suñuy ñoom yi doomu aadama doon ñëw ne ko damay xette ko ñu yóbbale si dat ci ñaari sàq yooyu xette la nga dem ci loolu nekk ba ni màggal la gisul dañ joxe ci ñoom kenn xamul. bëri na daal dañ joxe ci ñoom daal bëri na. waaw defe naa kii nga ne sa rakk la. waaw kii suma rakk la ñu ngi wax Modou Ndaw. ñu ngi ci xalwaam. bi mu génnee xalwaam. ba mu génnee ak xalwa ba am na xalwa jëm duggoon xalwa juróom ñetti fan xalwa ji ba mu génnee. keroog li doon wat suma rakk Modou nii. kon bañ koy wat. ma ne leen tuddee naa ko dégg nga ma Mouhamadou Lamine. nii keroog sama papa ne tuddee naa ko Mouhamadou Lamine. keroog sama papa gis naa benn mbokkam def yoo xam ne. mag ñi ñoo baaxoon. waaw am na sama benn papa ñu leen ko wax dégg nga ma jibe kii Aliou Xalam mu bàyyi mu di jol nii. waaw keroog bañ ngénte ba yor waxu la dikkee ñu doon ci digg néeg bi fokk mbooloo maa ngi toog benn néeg bi. mu ne ko laaj Samba lu ma lay def loolu ñu ne ko mu ne ko loolu tax ñu ma nekk yow ci dëkk bi ngeen ngénte wax la ma. mu ne ko man naa duggoon xalawal dina ma foon mu fi mii laa ko waxoon ne ko waxal ma ko ci jàkk ji xanaa ba mu ko fay wax fekk ne ko la fekk mu ne ko waaw kay loolu la mën a doon waaye meloon naa kat wallaay ndeysaan mu ne ko baal naa mu ne ko baal naa suñu ba daan tax loolu bu doon temps yi tey du ko def dégg nga taalibeem boobu bee laa wax ne alam asmaan bu sedd noonu la ko sëñ bi na nga gàmm ak benn taalibeem bu dëkk xodar kenn mu ne ko na nga di gàmmu waaw taalibeem boobu ne ko sëñ bi dama bëgg commencé di gàmmu xal ma jotati daal jox nag
mu ne ko ma laaj ko yónnente bi nag bañ fa naa ne ba bët set waaw mu ne ko yónnente bi xaay na ma ne ma loolu sa wàll yow taalibeem bi moo waxoon taalibeem bi Alaaji Ousmane bu sedd moo ne ko Alaaji Samba sëñ bi dama bëgg nga commencé gàmmo xal ma jot di gàmmo te xal ma jot dinaa la jox naat waaw ma ngi gisal naat mu ne ko xaaral ma laaj ko yónnente bi bañ fa naa ne ba bët set foko mu di ko mu ko yónnente bi tere na ma de ne la ma man ba ma gàmmo du sama wàll lii la ko def te mu ne ko xeewal naa la nag benn taalibeem bu dëkk wax dana xeewal ko nag muy ñaari nag ñu ne ko nag a gàmmo commencé di gàmmo kon léegi ba léegi gàmmu ba léegi gàmmool ba ñu génn jamono gàmmo ndax yéen a ngi koy defal siyaare léegi waaw ñu ngi koy defal siyaare at mu jot dañ ko defal siyaare waaw donc siyaare bi ñëwee mbokk yi dañ fa dajaloon ñu jàng fi ay kamil ñaanal ko waxtaanee ay mbirum ay jaar-jaaram waxtaanee it suñ kilifa gu mag ba Alaaji Omar Ndaw ay jaar-jaaram waaw wala yow mag ba nga xam ne bu feeñaloon xol sànkam ci kaw suuf bindee fi yëpp kenn du samtaal moom Alaaji Omar Ndaw xol sànkam bu ko feeñaloon ci biti bindee fi yëpp kenn du tudde si taal bi ñëpp lañu topp Allahu akbar waaw ndaw ko daa ak boo doon gàncu kon doy waar la ndeysaan su ko defee kon Baye Tidiane tabaarkalla ci biir kàddu googu nga xam ne yaa ngi ko doon waxtaanee ci góor nga xam ne mooy sa waay juru tedd bi di maam Alaaji Samba Ndaw léegi dañuy jox Haji Moustapha nga xam ne moom la ko tuddee woon Alaaji Moodu ci biir alwaan bi ñun ñaan ko kàddu moom tamit moo am ay kàddu yu ci tànn ñu doon continuer waat ci mbir mi incha allah bu boobaa ñu dellu ci yow tabaar jërëjëf ma rek waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare comme ni sama mag bi waxee jaaduwutoon nag moo wax ma teg ca baat nangu ma ko damaa doon bañ waaye ndigal la mbir mi ko laaj waaw mbir mi ko laaj léegi comme ni mu waxee ne moom naa ko wax bu ma di xale ne ko papa Baye mu ne ma ne ko koo ma tuddee ku ne am na tooma mu ne ma yónni ma ne ko jërëjëf ku baax la lu ñu la wax ci mbaax kanaa wax ba fañ xem ak leen xam waaye leen xamut ëpp ku ne da ngaa man dañuy wax a wax bëggalam daal ci gàttal daal bëgg dem mbaaxam romb naa fokk na trop na dafa amoon xam-xam lool xam dëgg di gaal yontu bi lool xam may lool moom mu ne bu lim jàng lu mu xam du ko fàtte te ne tekk na wax te ne tekk yëngu déngul jamono mënoon yëngal jamono lool te yëngutul daf na tekk moom mooy kooku mooy suñ papa waaw kon asalaamaaleykum mooy foofu waaw wax ji dafa doy sëkk yal na yàlla barke rajo bi amiin barke suma tooma yal na yàlla barke rajo bi amiin li ngeen ci jublu amiin di ko dox yal na yàlla sottal ko fu ngeen ko bëgg yal na ngeen xam télé yoo xam ne mooy gën ci télé yi dina amiin barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jërëjëf daw ko naa jërëjëf lu mu wax ci Baye Omar Ndaw yëpp fa tabarakallah kanaa fañ kii rek waaye luñ ci wax seen diggante ak moom yonent bi xamal ne xamul xàpp ñoom seen diggante yàlla rek ko xam ak moom ñoom waaye kanaa xam kanaa fa ñoo lañ demaat rek jërëjëf asalaamaaleykum jërëjëf kontaan nañu bu baax tabarakallah Lamine tabarakallah dégg nañ bu baax ci kàddu googu gàtt na waaye xelu xelama maa xel wala su ko defee ñu jox ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamed Ndaw moom tamit tabarakallah mu am ay kàddu yu saa nit ñi doore dem ci cëppandaw gi nag ndax heure baa ngi dem tabarakallah su ko defee ñu jàkkaloo Baye Tidiane mu def tàggatoom ñaanal ne nag tabarakallah ñu doon tàggatoom moom incha allah rabbi ci waxtaan yi nga xam ne ñu ko doon fii ci jam-jam di waxtaane góor gu baax bu tedd googu ngeen dégg ni mu jaaree ak yonent Yàlla Muhammad ak ni ma meloon ak Alaaji Omar Ndaw bu Daaru Salaam muy Alaaji Samba Ndaw dëkkoon fii ci dëkk bu ñëw jam-jam jam-jam nag yéen ñu koy dégg mu ngi ci wetu Malem Odar da ngay génn Malem Odar romb tawa balaa ngay egg ŋàbb foofu la jam-jam ne mu ngi tolloo ak siwal kon dëkk boobu mooy jam-jam kon Alaaji Mohamed yaa na koy def ñu jox la kàddu gi àlluuta asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam ñun de xam naa ndigalu xalifa bi rek muy sëñ Cheikh Tidiane waaye bi ñu dégloo li mu wax ci góor gi dafa mel ni doy na sëkk waaye nag góor gi yaatu na yaatu goo xam ne mbaaxam kenn mënu koo matale waaw ñun nag gune lañ li nga xam ci moom bëriwul ndax maa ngi juddu 1960 te yaakaar naa bi mooy nelaw 1984 la wala 86 dégg nga waaye li ma jot a xam ci moom moo doon magi sama baay yar ko jàngal ko dégg nga waaye nit ki buñ ne la imam la woon doy na taggaate waaw buñ ne la nit ki imam la ci dëkk doy na taggaate dégg nga ndax imam lépp luy mbaax ci wàllu diina imam moo koy jiite te suñ baay bii moo doon imam bi aussi suñ ne la nit ki jàngalekatu alquran la woon loolu it doy na mbaax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko
di ko jàngale te ñun liñ seede ci moom laata ñuy xam dara fekk nañ mu jàngale alquran ba retraité jàngal ay boromi xam-xam waaye liñ jot a dund ak moom dañ daan toog waxtu wu ne di dégg muy jàng alquran njàng mi neex ñu lool ak lu doon gune dégg nga kon biñ ne kii jàngalekatu alquran la rek mooy lépp luy xeetu mbaax mu ngi woon ci moom waaw am na tuuti lu ma suñ benn baay nettali loon ci bay alaaji Sàmba ndax maam baaba bu faas maam baaba suñ baay boobu daf ne dafa mosoxoo bay alaaji Sàmba ak maam Matar mi sañcoon dëkk bi ñu dem wuyu ji ko faas maam baaba biñ demee mu ne ko alaaji Sàmba damay sañc dëkk boo xam ne yow laa bëgg nga nekk limaan ba waaw mu ne ko maam Matar damay sañc dëkk boo xam ne yow laa bëgg nga nekk borom dëkk ba dégg nga waaw waxtaan ak ñoom ba ngoon ñu dellu si waat ñu jaaxle lool maam Matar ne man maa ngi sañc jam nekk borom dëkk bi ñu ñuy sañcaatoo benn dëkk ma nekk borom dëkk ba bay alaaji Sàmba it ne man maa ngi nekk imam ci jam nu may nekkatee imam ci beneen dëkk waaye nee nañ bés biñ maam baaba nar a nelaw la leen woo bañ ñëw mu ne ko Matar moo fi bàyyi ko yow yaa may sang toppatuma dégg nga mu ne ko bay alaaji Sàmba yow yaa may jiite maanaam yaa may jullee nekk imam bi dégg nga ñoom ñu doog a xam la taxoon maam baaba wax leen loola li ma ci bëgg a wax nag mooy ku toll ni maam baaba bu fekkee seet na nit ba tànn ko mu doy ko sëkk mu ne ko bu ma fi génne adduna yow yaa may jiite yaa may jullee kooku lu nit néew xam-xam war ngaa xam ne kooku ku baax la suñ doon wax ne nit danaay romb mbaax romb na mbaax dégg nga ndax maam baaba moom xam nga léppam géej dégg nga waaw lii suñ benn baay moo ñu ko nettali kon ñu ngi kontaan ci rajo bi nag ndax rajo la boo xam ne mën naa wax ne rajo l'islam la te l'islam moom mu ngi dalee woon ci jàng ak jàngale xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo noon ko iqra kon rajo bi ñëw di jàngale mooy lan di dem ci ruq yi gën a ruqe di gëstu mag ñu demee ni bay alaaji Sàmba di siiwal seen mbaax su ko defee ndaw yi mën koo roy loolu ma ne njàngale bu rëy la kon rajo bi yal na ko yàlla yokk comme ni ko kilifa yi waxee waaw ñu laa xamal ne daal bay alaaji Sàmba ndaw nii garab la woon buy meññi gu am njëriñ goo xam ne jiw wa jëmbal nañ ci ay garab yu bëri dégg nga waaw ndax fi ni nii su ma yeboo ne la daanaka dëkk bii su mooyee suñ ñaari mag ñu sañcoon ko muy maam Matar baayam Saalum Kumba ñeneen ñi di seeni doom ak seeni rakk yëpp góor gi xamal na leen yar leen teg leen ci siraatal mustaqim dégg nga ba yaakaar naa ne yar boobu mu defoon ci ñoom ak njàng moomu mu defoon ci ñoom moo jur li nekk ci tey ci dëkk bi xalifa bi waxoon na leen dëkk bi dana am ñaari jumaa ngi fi dëkk bi ay daaraan fi dëkk bi ay nit ñu baax ñoo fi nekk dégg nga rawatina imam bu baax bi nga xam ne doomam la muy amandal dégg nga jiite nit ñi di leen woo ci mbaax di xëcc lépp luy mbaax ci dëkk bi waaw ànd ak xalifaam bii nga xam ne moom it mën naa wax ne dafa mel ni jikko ji newoon ci góor gi moo ne ci moom mu ngi ci ruqam bii rek toog yëngatuwul deful dara fekk nag am na lu bëree bëri lu yàlla def ci moom loo xam ne buñ ko exploité woon mun naa wax ne kon ñun dootuñ tala nelaw dootuñ tala def dara ndek ay gan waaye nag gis nga ko xajal na loolu mu ngi ko jëlee ci baayam tekkaaral boobu kon ñii ñaan rek yàlla yàggal ko fi may ko wér moom ak njaboot gi muy ak rakkam yi ak mbokk yëpp dégg nga ak magam yu baax yi fi nekk ak suñ nijaay bii di suñ baay alaaji njànku nga xam ne ci taalibe góor gi la woon bi nga commencé waxtaan wi sax ba léegi man maa ngi tiit defe ne sax dana fi daanu waaye gis nga tey yàlla may na ko dal dégg nga moom dafa nekk koo xam ne dafa màndi woon ci moom dégg nga mën naa wax ne géej la woon buy tuuru ci moom dégg nga waaw kon daal ñun daal ñu ngi sant Mortalla ci ñëw bi ngeen ñëw fii di ñu laaj góor gu màgg gii góor gu baax gii dégg nga di la invité nag siyaare bi ñu koy defal nga xam ne dañuy jàng alquran
di ñaan di def ay ñaan pour góor gi ak i mbokkam ak i waajuram ak mbokk yëpp bés boobu bu jotati ñu ngi invité rajo Pakala FM rawatina yow mii nag nga ñëw taxawee loolu yal na leen fi yàlla yàggal may leen wér ak wér la di jaay Seydina Muhammad ngeen baal ñu àq nag ñun jànguñ doxuñ xamuñ waaw xanaa ndigal rek ci la ñuy waxee waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mouhamed Wilane ñu gën ko Mouhamed Ndaw ñu gën ko xam ci Mouhamed Wilane tabaarkalla ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci kàddu yi nga wax bés boobu nga wax noonu yàlla ñu yàlla may ñun ñëpp ñu fekkee ko ci barke yonent bi karaama si Amadou Tidiane yi xam naa léegi ñu ci dépendant bi léegi dañuy jox rek kàddu gi Baye Tidiane wala ñu jox imam moo am kàddu yu sànni ci tàggatoo wala ñu jox imam waaw d'accord kon ñu jox Baye Tidiane ndax waaw xaaral naa dama coupé fii li bokki julli li bokki tale bi ñi nga ànd ak Pakala FM 104 gannaaw bu ñu bàyyi ko ci moom joxoon ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha sëñ Lamine jox Mouhamed Wilane bi ñu bàyyi ko ñu dellu ñëwaat ci xalifa bi la ñu jox kàddu bi kàddu tàggatoo kon Baye Tidiane kàddu ga nga noonu lan ngay tàggatoo ak mbokk yi. waaw ñu ngi sant yàlla di sant yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci leen ci moom sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu kilifa bu baax gi ñu yàlla séddoo te mu laaxoon jiw la xamoon xam-xam te doon ko joxe saa su nekk jàmbar ak dëkk bi lépp la ci amaloon ku ñëw rek comme yàlla la tax a jóg rek su ñëwee rek kenn dañoo am ci boppam la nga yittewoo ci boppam dana xam jàmm rek foo ko def yow yonent bi tax sallallahu alayhi wa sallam ba tax loolu ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal waa réew mi yëpp yàlla dalee ci président bi ba ci bindee fi gën yu ndaw yi ñuy boot seen gannaaw yi ndey yi yàlla yàlla def ci bindee bi yërmande ci ñun yëpp itam gën yàlla yàlla def ko ci bindee fi yàlla yàlla jiwal ñu xamal ñu boppam toppal ñu boppam saa xelal ñu baax suñu réew mi yàlla yàlla def ci jàmm wàcc fi barki naataango ñuy jàng yàlla yàlla xamal leen ñuy sëy yàlla yàlla jubal seen sëy yàlla yàlla barkeel ko ñuy jàng yàlla yàlla xamal leen kilifa yàlla yàlla yàggal leen fi jubal seen biir saa xelal ñu baax rawatina dañu ma borom dañu ma kilifa diine yi ak ñi ñu waxtaane si maam yi fi nekkoon barke Quran la si yàlla yàlla tëbb ci seen leer yàlla yàlla toppaloo seen mbedd barke Quran la si yéen waa rajo FM yéen xam li ngeen bëgg ci yàlla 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 def ko yéen xam li ngeen bëgg seen rajo bi yàlla yàlla def ko seen rajo bi yàlla yàlla ñaantal ko barkeel ko ba mu am ay terrain ba mu am ay rajo yu rakk yu bokk yu jàpp ci barke Quran la si yàlla yàlla barkeel yàlla yàlla barkeel képp ku fay liggéey yàlla yàlla jubal seen mbir kenn ku ne lam jittoo ci wàllu adduna ci wàllu alaxira yàlla yàlla xamal ko saahira mu baatini barke Quran la si alhamdulilah loolu la kon ñu ñaan barke sëñ bi ñu ñaan ci Jawharatul Kamal ak ci salaatul Faatiha wax أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين أسألك بكثرة الصلوات مولى صلى الله عليه وسلم وبلا إليك فرضه للمرضه وللجبره للفقته أن تصلي وتسلم على خير رحمة الله ولا قصة وتعاقبة حيث لما تلفون والماني يا مدى البصر يا سير الولد يا أول الخافر الجلالة والملك اللام الذي مرصدي كونك الحياة من كل مكان قد أنقسم النور اللهم اجعل الخفية يا نور من يا نور فين يا نور يا نور يا صدع كيلو المسلم وسلم حال العاقل تسجل بلا ذنوب الحقيقة وساعتك يا ملائكة الرسول من أمام ذلك بذكر لا إله إلا الله محمد رسول الله يا صدائل يا جماهير يا لواجل يا هواتي ويا مسوات يا مسوي وأهل لي صلوات على النبي رحمة الصلاة وأقرب بها إلى الله وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتملك لنا دار قلاف قلب مريم المسلم وسلم وسلام المسلم حال الحق بالعقل كالكاسر المسلم حال الحق بالعقل كالكاسر المسلم حال الحق بالعقل كالكاسر يا من ساكن القسم برحمة جلال الله وجل يا ولي أيها الملك لو قدم المنزع إفادتك منك إليك آيات النور المتصل يا نور آيات النور المتصل يا السلام يا جماهير يا لمجل يا هيا يوسف أهلني بسر وتعالى نبي المجد صلاة أقرب بها إلى نبي وتم بكل ذلك القلاف قرب والسلام وأن يريني ساس وسورة ضياء المهلنا وسيد المتكلم الألم أجب لنا يا أبو إبراهيم يا أبو حميد يا أخي يا مصور محمد باسل كل يا المتوسط بالشر فهو سجن سيدنا سيدنا سياسي محمد بفاتي سكر في من أخرق ستر سجن والقتل صاحوش لما سبق سمك من ساق فخر من بلاق السادسين والحديثات حد على الشريعة لك السلسلة من كل سالوسين وعلى آله سيسوس المنشين وأصحابه فانتظر كيسين حق قدر السنجاق في الأخدار السنة قسالة سلساسيوسين اللهم يا فتي على الباب ويا قادم الأحباب ويا نصر الله ويا عدد الجاي أسألك بك لك أن تفتح لنا أبواب المساجد وتكتب لنا حين نسمع سيدك يا محمد سيدك يا رسول الله سيدك يا نبي
الجنة يوم رسول الله يا رسول الله يوم تلقي سيدنا رسول الله يا رسول الله يا من تعيروه يسألونك عن يقولون من أمر ربي فكيف كنت فينا أنت وأنت أين ألف لا مثال بالتراب العالمين في سيفه من تقمك فالفرح إلى الذي سأله وليس رمان كفرك بالله يا هلا سوف تسير ورسول همه لقصد ربي يا أيها الخلق الرسول إن الله ملك مثل النبي يا أيها الخلق المسلمين المسلم الذي تحسب ذات وبدون فرق فرمد هذا الحديث صلاة وسلام يكون وسيلة بيننا وبينه ويسوي أن تسعة نصرة وحينا وزعنا لكثير والد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا نبي الله صلى الله عليه وسلم يا توسل الله صلى الله عليه وسلم يا قصد الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب الإسلام يكون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا لا مسافة جديد ولا لا تنجيل يكثر باتنا لا بقول الله المسلم سيرة ما هو لا سلطة الله يا لا ما يدلون بخير سرير تيجي جاي تشوف الجل شو الله المسلم نقول السلام بالله ngeen ja bokk yi loolu moo doon émission bi nga xam ne doon nañ ko amale fii ci dëkk bu ñuy wax jam-jam nag mu ngi ci comme ni ma la ko waxee ci premièrement mu ngi ci gannaaw ma leen daal diggante moom ak ngàmba gannaaw boo weesu tawa foofu la jam-jam ne tolloo ak siwal kan lañ fi doon waxtaane tey mooy góor gu ñuy wax Alhaji Samba Ndaw mu nekkoon fii ci jam-jam tabaarkalla moom lañ doon waxtaane ci teewaayu kilifa yi nga xam ne imam mu ngi ni toog ak góor gi Bay Njànko ñoom ñëpp a ngi toog fii tabaarkalla ak Seydou Lamine ak Serigne Moustapha ñoom ñëpp a ngi toog imam ak Mohamed Ndaw ak jigéen ñi fi teewoon fa tabaarkalla ñëpp a ngi teewoon fii ci jotaay bi ki doon def kàddu googu nag mooy Baye Tidiane mu nekkoon xalifaam moo doon waxtaan woowu ginnaaw bu mu joxee kilifa yi kenn ku nekk jël na kàddu mu jël kàddu dégg ngeen li mu wax ci góor gi kon nag jaar-jaar yi ngi noonu lii mooy jaar-jaar yi mag ñi incha allah rabbi ñu fas yéene di ko amal ci rajo Pakal FM 104.6 képp ku ko yitu rek boo ñu ooy incha allah dañ ànd ak yow ci loolu kon nag ñu ngi sant suñu directeur Omar Ndiaye di sant président Babacar Cissé ak ma jigéen ak képp ku liggéey ci rajo Pakal FM 104.6 ki leen nekk ci kàddu gi tey mooy oustaz Mortal Ndaw ki jël ci programme bi ki nekk ci machine bi Seydina Omar Ndiaye ñu ngi leen di jégalu ba benn jamono wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. المستمعون الكرام في خليفة الحاج سام ndaw الشيخ أحمد تيجان ابن الحاج سام ndaw ابن سالم كمبا المتعادشون في أوقات العصر اليوم دمشق يوم أحد اللهم بارك لكم وارحم واعف عنهم أخوكم أولادكم الأستاذ علي Ndaw moo nekkoon ki leen doon déglul waxtaan bi ki leen doon arrêté yan yàlla defar yan yàlla matal bi xormat la ilaha illallah بركة الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم مالك القدوس السلام المحيمن حسيس الجبار المتكبر الخالق البارئ المصير الغفار القهار وهاب رصاف وتعاليم حافظ عصر حافظ رافض محيص مسيس الباسر حكم عادل لطيف وقدر علي عاصم خبر سكور علي الكبير حفص النقيط حفص الجليل رقيب مجيب الواسع حكيم ودود مجيد الباعث سعيد حق وكيل خير متين ولي الحميد محصي مبدي ومحيي مهيد عيد قيوم واجد معد واجد سمر خادم مقدم آخر أولى الصائربات والمتعالين البر التواب منتقم عفو مالك وملك سجلال الإكرام والسجان خني مهني معنا الدار نافع وهادي بدل الله وعسر سهور وجاءتني صوجا سالة وحمرا طويلا وأولادا وشكرا ناسا حمدا وشكرا في كل إخوان المسلمين وفي بلادنا أجل جميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.